bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a suivre seen Minane TV comme ni ñu ko defee woon ci première vidéo bi daal mu nekkoon démb tey ñu dikkaate yéen naafile tey jii mooy naafile 10 jours xam te moo nekk bisu tey jii muy guddi ñaareel la Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na képp koo xamante ni julli na sa ñaari rakka képp koo xamante ni julli waa guddi ñaar képp koo xamante ni julli na si juróom-benn rakka yàlla suñ boroom juróom-benn rakka bu ci ne inna ahtaynakal kawsara fasalli rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar ba mu jeex comme noonu suñ boroom dina ko jéggal mboolem bàkkaar yam defoon balaa moo jige fa mu toogoon te tamit suñ boroom dina ko bindal tiyaaba ko aj junni aju Makka ak junni xumra dana ko bindal si ay tiyaaba dana mel ne ku saraxe junni dërëm dana mel ne itam ku seeti junni ñu tawat xam ngeen saraxe lu am doole la waxuma nag nga mel ne ku saraxe junni dërëm benn dërëm rek boo ko saraxee si jublu si yàlla suñu borom rek yiw rek yow rek mënu koo jeexal kenn xamul yiw woowu nu mu toll kii ndax tax wax na ni sarax day jëñ lépp loo xam daa nar a jóg pour lor la sarax da koy jëñ rawatina nag nga saraxe si junni dërëm dana la bindal tiyaaba ku saraxe junni dërëm du yam ci loolu tamit ba tey dana la bindal tiyaaba ku seeti junni ñu tawat sa mbokkum jullit kenn ku tawat boo ko seetee yoolub sarax dana ko taxawee ndax boo demee si Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa moo ko fay wax defe naa ni si Masaalikul Jinaan la ko waxee nga seeti sa mbokkum tawat rek dana taxawee ab yoolub sarax mu ne danga mel ne ku seeti ñu tawat waaw junni nit yoolu waaw yàlla suñu boobu dana la bindal yoolub ku seeti junni nit ñu tawat te tam di nga mel ne ku jàng kaamilu Alxuraan ba mu àgg jàng mu sell sa yàlla suñu borom ba noppi teg sa nangul la ko si kaamilu Alxuraan ma sëkk boo xamante ne suñu borom bi la ko nangul di nga mel ne boo jullee jëli ko di nga mel ne ku jàng kaamilu Alxuraan bu ma sëkk dana la bindal yoolu bu toll noonu ne ku jàng kaamilu Alxuraan ba tey du sa yam dana la tamit bindal yoolu ku jaamu yàlla juróom ñaar fukki at dana la bindal yoolu ku jaamu yàlla juróom ñaar fukki at kon xam ngeen loolu neex na loolu balaa ngaa jóge fa nga doon Faatiha ngay tari inna ahtaynakal kawsara ba mu jeex fukki yoon balaa nga jóge fa nga doon jullee suñu borom dana la jéggal sa mbooleem bàkkaar yi nga defoon ba nga juddoo ba ni nga toll bu fekkee nit mosoo ko woon julli ba noppi dana la bindal yoolub junni ku aj Màkka yoolub junni ku xumra sa xam ne ñaar yooyu am doole la ndax képp ku ko man nga def ko sunna la si yow képp ku ko man fardu ayni la nag waaye képp koo xamante ne rek man na ko da ko war a def si ak dund benn yoon képp koo man da ko war a def koo mënta defoo ko nag moom di nga xëtt ndigal mu ne ba noppi ñu bindal la yoru ku xumra junni aj Màkka junni yoon yoolu junni ku aj Màkka yoolu junni ku xumra ak ku saraxe junni dërëm ak ku seeti junni nit ñu tawat ak tamit ku wàcce kaamil Alxuraan mat sëkk te suñu borom nangul ko kaamil ba dana la bindal yool bu toll noonu ba noppi dana la bindal yoolu ku jaamu yàlla juróom ñaar fukki at moo tax ñun xeetu Seydina Muhammad duna am bonus bu rëy boo xamante ni rawatina bu dee ci weeru ko ak yenn bis yi nga xam ne day tàbbi ci at yi te bis yooyu noonu bis yu baax a baax la ñun njabootu Seydina Muhammad doonte suñu dund guddul noonu waaye mën nañ di am occasion yoo xamante ni bonus yu rëy kon ñaari yem ak yéen fii foofu vidéo bi ba suba ak jàmm insha allahu rabbi. bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.